tigi waaw loolu day soo ma ci laajee dinaa ci sawar a tontu man xaw ma ku dul Cheikh Abdou Barham ndaxte maa ngi xamee Cheikh Abdou Barham par le biais de moo muqaddam muy sama sëriñ sama xarit sama soppe Baye Cissé radiyallahu taala anhu nga xamante ni tey jii nii géef a génn àdduna moom moo ma tarbiya depuis 2008 ma bokk ci ñi mu njëkk a tarbiya Mbour njëkk a ñëw gàmmu Koppe c'était en 2008 bi ma ñëwee premier jour boobu ma ñëw maa ngi der kër yaa ami falaa fekk ku tedd ki muy Cheikh Abdou Barham musuma ko xam musuma xam tur bi sax xaw ma ko ndax boobu laay doog a pare tarbiya ñëw premier jour bi ma jógee nii taxaw mu xool ma xool ko bés boobu la dugg sama xol benn peeru dugg boo xamante ni gisatuma leneen loo xamante ni xaj na ci sama xol bi jëmale ci moom ndax am na bés sax ma woo ko di ko wax ne ko dama bëgg ndax dama dégg sa benn waxtaan ngay waxtaan ci mahabba ak shawqu muy mbëggeel bi nga xamante ni ci xol la bëgg nit ki jeex tàkk ci moom muy mahabba man daal dama bëgg nga ñaanal ma yàlla ma am mbëggeel boobu ci yow ndax mbëggeel boobu rek laa soxlawu ma beneen mbëggeel bu may jeexee ci yow tàkk daal rek laa soxla ci yow jour boobu mu ngi tombé nag jouru dimanche mu ne ma maa ngi lay ñaanal yàlla bés bii nga xam ni bés bii la yàlla préparel yonent jox ko lépp jàkkaarloog altine bi door koo wàcce ci bésu altine maa ngi lay ñaan bés boobu noonu yàlla mayoon loolu yonent te mayi ko ci lu dul julli lu dul woor lu dul génn asaka lu dul dem màkka lu dul dara xool rek ci maatayam may la ko maa ngi lay ñaanal yàlla may la mahabba boobu ci man mahabba boobu nag moo ma dal tey ndax xam naa ni ñaan boobu sotti na ndax Cheikh Abdou Barham mënuma bëgg lu dul moom lii moo ma booleeg Cheikh Abdou Barham jamono di dox ba ay tànkam dugg sama kër duggati fa ay yoon muy jóge ba Kaffrine di ñëw ba Mbour di ñëw si suñu kër wax dëgg yàlla mu nekk koo xamante ni ku ñu doyloo la ci yàlla ku ñu wóolu la ndax naxuñu ba pare tarbiyawuñu ba pare wëlbatiku rekki ñu maanaam mooy ki ñu tarbiya ba pare te taxul benn yoon mu ne ñu bu leen dem fii wala bu leen dem faa déedéet ci suñu melokaan ba mu ñu fekk ci loolu la ñu bàyyi nous sommes des rappeurs le premier encore bi ma ñëwaatee gàmmu fii Kaolack ba ma dajeeg moom kër Maam Ibra Fall dama toog ci biir néeg bi mbooloo baa ngi bëri mu ngi tëdd ci lal bi tëdd comme ni Baye Niass doon tëddee def nii rek bi mu defee nii xool ci biir mbooloo mi jékki-jékki joxoñ ma ne ma yow noo tudd ma wax ko sama tur mu ne ma looy liggéey boobu je suis étudiant maa ngi woon ci université ma ne ko man rappeur laa mu ne ma tigi rappeur nga jóg wàcc lal bi ñëw ba ci sama bopp ne ma kaay ma ñaanal la yow mii rappeur nga daal di nag fëgg sama digg bopp bi daal di koy dóor ne ma tigi rappeur nga daal di dem tëddaat ci kaw lal bi keroog ba ma waxee ni rappeur nga man boobu ba tey xam naa ni rappeur laa man daal boobu ba tey xam naa ni rappeur laa te yàlla xam na ni ba ma koy wax nekkul woon dama siiw sax ci musique nekkul sax amaguma sax maanaam génneeguma sax son bu ma war a déclencher en fait waaye ba ma koy confirmer gis na man lu ma gisut te boobu étudiant laa woon kooku mooy Cheikh Abdou Barham ci man kooku mooy koo xamante ni bu ko neexee 2 heures du matin 3 heures du matin mu jël téléphone am ne ma karat allo Moussa Sène foo nekk Dakar wala Mbour may rap yi ndax mbëggeel ci moom ba bu ma ko déggee du ma xam sax man lan laa ko war a wax dama koy toog ak moom ba fàtte koo ñaan samay soxla ndax mbëggeel ci moom waaye dafa nekk koo xam ne daal man mënumaa wax xaw ma c'est-à-dire que ni fu ma natt sama mbëggeel gi ci moom man j'en suis persuadé que ni am na commencement mooy le premier jour où je l'ai vu waaye ba guddi may toll su ma demee ba bëgg xool fan lay jeexee rek lu jeexul mooy dox sama digganteeg moom ne ma nag jeexul te du mës a jeex bu pencam yàlla ba ndax sama mbëggeel bi à tout moment damay ñaan yàlla bu mu mës a ràpp ci Cheikh Abdou Barham radiyallahu taala parce que moom moo tax ma xam Baye Niass nee na bu bukki lekkee alam na ko gërëmee coy te moom nag comme li ma waxoon sànq tënkuñu benn yoon dafa nekk koo xamante ni daf ñuy def comme par exemple nañu ki leen xamal yàlla bu leen ko bàyyi waaye fu ngeen mën a amee xam-xam ci kaw suuf dem leen ngeen jëli xam-xam ngeen ñëw day mel na rek Moodu bu génnee fii kër Pape Sané jaar ci gaal gi dugg ba Espagne tabax Espagne la koy tabax wala ci kër gi lu mu wuti biir Espagne ci kër gi la koy indi fu mu mën a dem ci kaw suuf ci kër gi la koy indi ñu nit
fu ñu mën a jëli ji xam-xam ci kaw suuf it buñ ñëwee teg delluwaat ko ci keppaaram parce que xam nañ ni suñ demee ba njëkk a yëg yuuxu ci yàlla waaye nañ ko sante Cheikh Abdou Barhama parce que moom moo tax ñun ñu yëg yuuxu ci yàlla ndax moo ijaasaal sama sëriñ moo def ci man yëg boobu mooy yëg ba ma ne Allah daal di jooy mu dëggu ci man ma xam ni dara nekkul fi lu dul yàlla ndax auparavant leer na ma ba leer ni dama doon bokkaale yàlla rek dama doon bokkaale yàlla comme c'est pas possible xaw ma woon yàlla nekkoon xam boo xamante ni nii kenn xamut lu mu doon daal mënuma laa expliquer sama ñàkk a xam yàlla fan la toll waaye Baye Niass radiyallahu taala anhu ñëw daf ñu dimbale ndax dafa nekk sëriñ boo xamante ni nekkul ni boo dëngee sax mu jubbanti la wala nga am nen noo mel waaye dafa ñëw daf lay bàyyi ba nga damm sax mu jàngal la damm maanaam kooku boo yàqoo ba yàqu moom mooy ki la mën a defar moo tax mu naan damaa ñëw pour jàng damm xam nga waxul ni damaa ñëw pour jubbanti ndaw ne kon dammagul waaye jàng damm mooy ki dépassé dëng romb garabu yoo ñëw ba ne kàpp damm mu ñëw jàng la kooku Baye Niass la te Baye Niass loolu mu def ci ñun comme li may wax rek nit ñi ñuy bëgg di bëgg Akhlou Brick pour bëgg ñu ñun Baye Niass rek la ñu bëgg su nekkee dang ñoo war a bañ ndax Baye Niass bi ñu bëgg demal ñun bëggatuñu sa mbëggeel bi waaye bu nekkee dang ñoo bëgg aussi nangul ñu bëgg bi ñu bëgg Baye Niass it nangul ñu loolu te xam ni tamit nii rek lañ mel mënuñoo bëgg ku dul Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu parce que tamit moom moo fi indi li nga xamante ni mooy xam yàlla andil ñu lu leer tegal ñu ko ñu ciy dund di ko dundalee jaamu yàlla it di ko partager ak suñuy synonyme kon loolu dañ ciy wax rek lu dul gërëm ko waaye loolu lépp li ñu ko may nag ku tedd kii la muy Cheikh Abdou Barhama radiyallahu taala anhu di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram yokk ay maqaamaam gën a kawel tas ñu ci barkeem ci barke Maulana Cheikh Abdou Barhama radiyallahu taala anhu encore waaw xam nga soo gisee kenn ki rek keneen ki mu ngi fi da ngaa xam ni ñaar lañ ci bët waaye comme Baye rek bu nee daf lay xamal yàlla dina dem ba ne dañ naan anta wa rabbuka moom Baye day rocci wabi da koy dindi ne la anta rabbuka dégg nga moo tax man ak ara amul ak ara mooy Deyza mooy ara boo gisee benn jëmm bi à tout moment rek melal ni beneen jëmm jaa ngi fi parce que fii ma toog nii d'ailleurs sax mu ngi doon wax ak man téléphone ndax kenn ku ci nekk di nga am empêchement waaye yàgg-yàgg ñi xam ni Médina daa yaatu boo xam ni ñëpp mënuñoo nekkandoo benn côté dañoo sa ñaari loxo lañ def jox kii loxo càmmoñ jox kii loxo ndeyjoor tegal la ñaari tànk jox kii benn tànk jox kii benn tànk léegi nag bu ko defee bu kii nekkee ci wàllu wi keneen ki day nekk ci wàllu woowu comme ça bu ko defee le peu de chacun va être la réussite de tout le monde leneen lu muy indi ak man lu may indi buñ ko boolee loolu mooy lu ñuy jariñ waaye entre man ak ara ak bi la ñu rocci quoi mooy moo tax benn la quoi benn la groupe bi du ñaar benn nit benn jëmm la rek buy dox moo tax solo mënu faa am dualité mënu fa am quoi ñaar benn solo la rek carrière solo la boo xamante ni ñaari jëmm la yoo xamante ni benn la maanaam bët mooy gis ñaar waaye xam naa ni man ak moom yëpp benn ndax sama sëriñ la moo ma njëkk a tarbiya na 2007 nekk koo xamante ni ku bëgg yàlla la ku jeex ci yàlla la koo xamante ni tey laa lay seedeel fii wax la bi muy pare tarbiya kii di Baye Niass yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhul Tidiane feeñu nañ ko xamal ko ni ko di nga am taaw bu góor waaye kenn ku ci nekk ci ñoom daf ko doon wax naan ko sa taaw bu juddoo nag ma ko tuddee wallahi ak gàmmu gi lépp lu ma fi ñaan yàlla na bu mu am bu dee li may wax du dëgg ndax du ma ko sosal bi loolu amee mooy leen dinaa leen ko tuddee de waaye turu Baye mooy jiitu ñoom ñëpp ñu nangu loolu moo waral bi mu amee soxna yàlla def ni soxna si nekk en état man moom aw ma woon jiixi jaaxa ni góor lay doon aw ma ci sax sikk waaye tit ma xam ni fu ñetti góor yàlla yu mel noonu di rëj-rëjloo man xajuma fa xataa ara sama xarit la te bëggoon naa mu tuddee ma doom man tam ma ñaan yàlla bokk ak xale bi ba su juddu ma ne yàlla comme que man mënumaa am ci tur yi maa ngi lay ñaan bu xale bi juddoo bés bi nga xamante ni man bés boobu laa juddu
yow yàlla nga may ma xale boobu judd bés boobu. léegi nag yàlla di dox ba le 17 février xale bi juddu bi mu juddoo ma ne xee yàlla li ma ko wax la ma may ndaxte man bés laa ko wax te man bés bi ma juddu bésu mardi la xale bi kat juddu na bésu mardi tigi ba bés ba dellusiwaatee muy bésu ngénte bi mu tombeek sama jouru anniversaire. kon nag yàlla yonent yàlla Moussa lam ñaanoon yàlla ne ko maa ngi lay ñaan juróom yàlla ne ko tegal naa la ci juróom kon ndeke man yàlla ba ma ko ñaanee benn daf ma cee tegalaat beneen ndax ba ma ko nee maa ngi lay ñaan bésu juddu xale bi daf maa may xale bi bokk ak man bés muy bésu mardi waaye bés ba dellusiwaat mu tombeek sama jouru anniversaire donc kon yàlla may na ma loolu. lan lay waral foofu mu ngi wane dëgg-dëgg maqaama xarit ndax Ibrahim nee nañ xale bu juddoo dina dox ci ñetti maqaam laataa muy génn àdduna dina nekk di Muhammad dana nekk di ki nga xamante ni mooy Ibrahim te dana nekk ci nga xam mooy Abdou. mooy lan bu juddoo ci xàqatu Muhammad yee la génn mim haram del mim dell Muhammad mat na bu ñu toogee juróom-ñaari fan dina nekk ci maqaam Ibrahim ndax Ibrahima liñ ko qualifié moom mooy xalilullah xaritu yàlla bi sa jour ngénte doo invité sa noon say xarit rek ngay invité maqaama bi ñëw na instant day nekk di Ibrahim léegi nag kañ lay nekk Abdou mooy keroog bi nga xamante ni mooy taaw bu am njariñ ci kër gi di liggéey bu nekkul jaam rek du dugal dépense ci kër gi il faut que mu nekk jaam pour mën a dugal dépense ci biir kër gi léegi kon loolu noonu nag moom la ma yàlla may sama diggante ak Arafat moo tax man amuma lenn loo xamante ni mën naa ko fayee bokk na ci ñi ma jës bu pour ma dem tarbiya ndax rawee na ma at ci tarbiya 2007 la ma ñëw 2008 te nekk na koo xamante ni yàlla may na ko nan laa ko mën a waxee fahmu benn xam-xam boo xam ne ci moom ci dégg ba pare dégg na yàlla dégg gu sew goo xam ne soo ko jege woon rek ngay door a xam ni kii dëgg-dëgg yàlla may na ko cër looloo waral yàlla may ko doom bu góor ba su ngénteem mu tuddee xale bi Baye Cheikh Mouhamad tur bi nekk di bismi te bismi ñun ñëpp xam nañ ni baa bi mooy baay siin gi mooy waral mu tuddee taawam booy kon waxu Baye Niass biñ ko ñett ko waxoon kóllëre googu feddali na ko ak ñoom moo tax je fais un grand coucou à sama sëriñ bismi moo xam jooy rek la mën a def ma ne ko naka jekk di nga tàng ndax xam naa ne li nga boolee bëri maa ngi koy ñaanal yàlla dëgëral ko maa ngi koy ñaanal yàlla def ko kilifa mu donn turandoo bu ci ne ay jikkoom yàlla def ko kilifa boo xamante ne àdduna ba péncam yàlla danañ ko dégg lii moo ma boole ak Arafat te man ak moom lu ñu boole dafa weesu rab ndax bu ñu rab naroon a jaxase dañuy dàq rab man ak moom kon na di ànd ndax guddi yi ñuy waxe rab ci suñu service lay dox waaye ñun doxuñ ci service su rab. tey lu may yëkkati déet tey kañ li may yëkkati mooy tey damaa ñëw pour tibb si ñëwuma pour joxe tey damaa ñëw pour jël si déedéet waaw waaye man yàlla dafa def ni man sama tarbiya pour être sincère ba ma tarbiya ba pare laa ne man daal bëgguma neex baat pour sikar nañuy sikar rek may jooy lii laa ñaan yàlla may ma ko moo tax baat bu naqari laa yor maa ngi ñaanaat yàlla peut-être one day la ma ko ñaanoon mu delloowaat xam nga yàlla moom bu nangoo moom mën naa am lool soo góorgóorloo mu delloowaat la ko yàlla na ma delloowaat ci diggante baat bu neex rek ba tax ma mën sikar kon loolu la rek asalaamaaleykum wa rahmatullah